waaw kay mu mel ni ñaareelu bayit bi dañuy ñëw ci kii bi mufradatul kalima yi rek incha allah comme tey xaw nañoo am jot bi su ko defee mu doon yokkute ci ñun ñëpp incha allah dafa laaj ba tey mu ngi ci maraqib salli ala salli ala al muballigil mawsuli waasili saafi wazid taxsili si yow suñu borom na nga dolli baatu salli moom lu ñu miin la ci penc mi ba fuñ ko waxee rek xam nañ fañ ko jëmale maanaa tafsir ma it dégg nañ ko kon solo si mooy alal muballighi al muballigh mooy baaligh balaga mablugh dégg nga léegi nag moom comme siga muballigh la wax moom baat bi loolu la ko indee dégg nga ba tey ci maajim yi nanga ko fay fekk waaye bu fekkee ci côté sharia mooy yenent bi risaala giñ ko jox jotal gi mu ko jotal ci xeet wi ba cëkkut ci benn côté waaye faralut ñi bàyyi ñi joxut ñi xupp ñi jajji ñi déedéet sallallahu alayhi wa sallam ñëpp la maase lu mu def fam ko defee rek foofa loolu la fa war a def moom sallallahu alayhi wa sallam kon kooku mooy baligh ci sharia waaye bi maanaa tasawuf al baligh dégg nga moom mooy koo xam ne dafa ñàkk yàlla maanaam yëgguwaayam ci yàlla dafa tiju léegi mu yëg ñàkk gi nga xam ne yëg ba mu yëgee li nga xam ne moo nekk faqr ilallah ñàkkam gi ci yàlla nag moom il faut mu dem wuti li nga xam ne si ni moom moo nekk wasila léegi nag baalix boobu dafay doon moom koo xam ne wasilatun walaysal gaaya xaysu yarkuzu suufiyatan ala faqri ilallah saa yoo xamee ne nit ki bëgg na yëg na yàlla waaye yëg gi mu yëg yàlla bëgg na xam ban yoon lay jaar ba yëgg ci yëguwaayam googu ndax mu ngi koy làmb di ko daj waaye mënu ko gis dégg nga mu ngi koy yëg dégg nga waaye mënu ko wax mënu ko teqale am na ci ay lënt taxawaay bi tamit lu ci bëree bëri lënt na ko ba dem na kon ba moom daal bi maanaa moom boppam réer na ko ndax man arafa nafsuhu arafa rabbahu léegi nag kooku nag ci ki mu dem bu ko matee kooku mooy mu baalix mooy kiy jottale ki nga xam ne dangaa ñëw jotoo mu fexe nga jot dangaa ñëw yeggoo mu fexe nga yegg dangaa ñëw matoo mu fexe nga mat dangaa ñëw amoo mu fexe nga am dégg nga loolu moom moo nekk ci tasawuf sëriñ bu mat sëriñ mooy mu ballix dégg nga dem na fa waxe salli ala baaligh ruuxil xaqi dégg nga su dee juum naa ci bayit bi it ñu ko gën a mën bu ñëwee gën ma ko leeral ndax man daanaka sama mokkal dafa dem dégg nga léegi bu fekkee ne dégg nga loolu mu wax ki nga xam ne mooy yóbbu ruuxu jotale ko ci dëgg-dëgg yi dëgg ga te mooy suñu borom subhaanahu wa taala dégg nga day egg ci dëgg yi dëgg ja dégg nga kon moom day romb sëriñam romb yeneen fi egg ci yàlla dëppaat rombaat yàlla te du génn yàlla wàcc ci yeneen sallallahu alayhi wa sallam romb ko te du génn yeneen bi wàcc si waat sëriñam deefa ndax boobu am na mu baalix koo xam ne moo koy jotale mu baalix nag kon mooy ki nga xam ne mooy wasilatun wa laysa al gaaya xaysu yarkuzul suufiya ala faqri ila allah dégg nga bu doon iftiqaaru ruux yi kon kooku mu baalix iftiqaaru ruux yi la mu nekk asli ba nga xam ne ruux gi dana ko delloo ca cosaan la dana ko delloo li nga xam ne mu nekk ruux gi ruuxu lu cosaanam xam boromam incha allah dégg nga bu ko defee nag ruux yi commencé moom it infaqul maal tazkiyatu lin nafsi wa taxlisan min xubbi dunia dégg nga yunziru lil maali kal mas'uli wal amaana wa zuhdul xaqiqi indahum huwa al xalwatul xalbi wa taluq bihi la xalwatul yaddi wa tashdidi iktisab bihi dégg nga boo ko defee kon mujj gi jëmm ji dafay doon koo xam ne lu mu yor ci alal mën na ko seeyal ci yoonu yàlla ndax xam na ne moom li mu bëgg dëgg-dëgg du alal sallallahu alayhi wa sallam la sallallahu alayhi wa sallam bu ko bëggee bëgg na yàlla li mu bëgg dëgg-dëgg moom moo nekk li nga xam ne si ni moo nekk am bi mu bëgg nekkut am bi nga xam ne si mooy alal diñ ko foog am bi mu bëgg boo ko amee xolam ma koy yëg boo ko amee xelam ma koy dund boo ko amee bëta ma koy gis waaye boo ko amee ay tànk ma koy sayru waaye tànk yooyu du doon tànk yi ñuy doxee loxo yi koy laalit du doon loxo yi ñuy lekkee bët yi koy xoolit du doon bët yi ñuy gisee làmmiñ ñu koy tudd tamit maanaam
du doon làmmiñ woowu noonu kon al aslul usul lay doon aslul usul lay doon incha allah loola nag fii lañ ci mën a yem ci penc mi ndax nee nañ sirr boo ko waxee ca kaw mu doon charr dégg nga donc soo ko maasee kasra muy lu ñuy waxtaanee ci biirum néeg muy mbóot boo ko maasee ca soo ko maasee kii nii ca kaw mu doon luñ mën a waxtaanee fépp te muy yàq penc muy charra dégg nga kon comme sirr la nag loola waaw faw rek fala budda bi sayqin waasilil maarufin kaamilil aarifi su ko defee nga doog a mën a dëgg-dëgg egg nag ci yi ma lay junju incha allah léegi mu ne la baatub li nga xam ne moo nekk al mawsuuli Sëñ Tuubaa nee na man araada wusula dégg nga boo daggee mudaari bi dindi miim gi rek da nga naan usul dégg nga man araada wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulazima muti'an la yamil fi zahiri wa batini an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada kon wusul moom moo nekk li nga xam ne moom moo nekk maqaamul wasli huwa xaalul istigraqi taama wa mushahadatil qalbihi lil xaqi subhanahu wa taala loolu maanaam wusul mooy ki nga xam ne xaalam mooy lab gu mat sëkk ci ki nga xam ne si mooy xaal musaahada ci xolam ci dëgg suñu borom subhanahu wa taala kooku mooy mawsul moo tax buñ ko tafsiré à terre rek li Sëñ Tuubaa wax day oyof lool ba maanaa ji day dem yoonam te du lu woyof booy jàng bayit bi da nga xam ne wax ji oyofut dégg nga mu ne al mawsul mu ne huwa dégg nga gannaaw ba mu nekkee maqaamaatul kii ni wasl gi mu ne huwa xaalatul istiqraaqi taama wa mushahadati qalbiyati lil haqqi subhanahu haysu yafna saliku an nafsihi wa sifatihi al bashariyati wa yafna billahi wa huwa gaayatal maqaamaati wal maarif allahu akbar dégg nga nee na saa yoo xamee ne ki soobu ci yàlla dem na ba jeex ci boppam gisatut boppam mooy xaysu yafna saaliku an nafsihi wa sifaatihi soo ko ne da ngaa xees mën na leen sax mën damaa ñuul boo ko ne yaay kan dootul xam moom mooy kan fàtte na turam fàtte santam fàtte dëkkam fàtte fu mu nekk fàtte lépp dégg mooy xaysu yafna saaliku an nafsihi wa sifaatihi al basariya léegi nag lan moo def wa yafna billahi foofu lay toll nga ne ko yaay kan mu ne maa yàlla lu muy def ne yàllaa ko def waaye ndax wa yafna billahi jeex na ci biir yàlla wa huwa gaayatul maqaamaat wal maarif dégg nga mooy nag daytalu nag mooy këkku maarifu billahi yi la foofu mooy këkk ga kon yonent bi képp kuy jaay xam yàlla boo fa yeggee si moom da ngay fekk maanaam fa ngay feree ne da ngay fekk maanaam jëmm miir ba ngay sës mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne maanaam barrage bi lay teree jàll ci maqaama mi nga nekk ba mënatoo yëg beneen barrage boobu boo demee da ngay fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mooy mawsul dégg nañ wax ji mu ne bal huwa kashful batinihi wa tathiru lil qalbi li yasira dégg nga li nuuril xaqi muhaqiqal sidqi wal mahaba loolu mooy mawsul mbokk yi dégg nga kon bu fekkee ne dégg nga wax ji dëgg rek boo jëlee maanaam mufradaat bi da nga xam dëgg sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom li tax mu doon géej gi nga xam ne ku bëgg a dem ci yàlla foo nga xuus ko waaye li doon géej goo xam ne nag dee su ko jeexal ndax loo xuus rek incha allah gis ndox ci sa kanam te saa yoo gestoo gis ndox mu ci sa gannaaw te saa yoo gestoo gis ñuy xuus ci sa gannaaw kon loolu moo nekk yoonu ahlullah incha allah kon mooy mawsul sallallahu alayhi wa sallam léegi nag waasil juñu naa ko léegi man dañ ko waa nee na man tawassala bi waasilin wasal wa man tawassala bi aksihi anfasal man huwa al waasil mu ne al waasil fi tasawuf huwa al muridu lazi dégg nga utimma
مراحل السلوك مبتدا السالك دنگ وتزم بالأوراد والمجاهدات حتى رفع الحجاب قلبه ووصل إلى حضرة الله أو مقام المساهدة والمعرفة يعد الواصل خاشة القاشة الذين فنوا عن السهود أنفسهم وأعمالهم ليفنى قلبهم ومستغال بالله وحده الله أكبر كان مكي واصل ngok neena wasil dal denga moy murid bi nga xamne soobu na commencé yek escalier yalla yi escalier yi nga xamne passé nga fi yaangi jëm fi wa mbokk yi man dama ñew Dakar jóge Kaolack dama romb Fatick denga romb dëkk ba dëkkaat ci duggaat ci dëkk boo xam ne turam yëkkati kuwaat na mën naa tudd Mbuur may romb di romb ba dugg nag ci dëkk yi nga xam ne xeetu yàlla tàmbale na maa xeeñ maanaam kon dugg naa jam ñaajo ma romb jam ñaajo dugg Bargny xeetu yàlla gën maa xeeñ ma tàbbi Tëngéej gën ko jege mbokk yi ba ni may egsee Palais su ma egsee Palais nag mais nag boo egsee Palais nag mooy xaashatal xaasa lazina fannu an suhudi anfusihim wa amalihim li yafna xalbahu xam nga ku dugg Palais da ngay fàtte sax yow sa kër moom waaw da ngay fàtte sa kër kon loolu moo tax kooku mooy waasil mooy ki nga xam ne dégg nga mu ngi xëccu ci wirde yi di jihaad ak bakkanam ba suñu borom yëkkatil ko kiiraayub xolam mu yegg ci hadratul ilahiyya am ci maqaamatu muzahada xam dara ci yàlla mu doon ma'rifatu billahi mu dugg ko yu'addul waasil kooku ñu koy compter ci ñi yegg ni nag dégg nga min xaashatil xaasha daa bokk maanaam ci yi nga xam ne dañoo jagoo jagle yi nga xam ne ñooñu allazina fannu ñoom dañoo jeex an suhudi anfusihim dégg nga ci la nga xam ne mooy yëg seen bopp nekkuk seen bopp gi xamatuñ ko wa amalihim amuk seen jëf yi xamatuñ ko dégg nga li yabqa qalbuhum ngir seen xol des dégg nga mustaghilan billahi wahdahu ngir seen xol mën a des ci soxla woo yàlla kese huwa rutbatul aliyati fi tariqi loola nag mbokk yi mooy car ba gën a kawe mbokk yi mooy njolaxtanu garabu li nga xam ne moo nekk ahlul muridiya dégg nga mooy soobu waaye gaay yi soobu nag nam ma dem ci yàlla te loolu la sëñ boo ay na muridullahi mbokk yi kon waasi la nga saafi yi bokk ci turu yàlla yi dégg nga saafi dana taxaw maqaama moo xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam lay doon waaye saafi dana taxaw ci maqaama moo xam ne moom saafi dafay doon suñu borom azza jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ndax boo xoolee saafi ci boppam moom ismu fa'il la min al fi'l dégg nga yaani mubril amrada ki nga xam ne mooy saafara feebar yi kooku mooy kan yàlla muafi mooy jàmmal awi de mooy wéral naaji mooy saral wa huwa ismu min asma'illahi al-husna yufid anna allaha wahdahu huwa allazi yuzilu al-marad yàlla moom kese mooy joxe feebar waaye moo koy teggee dégg nga sallallahu alayhi wa sallam nag suñu borom da ko solal loola nag looloo tax moom sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ay turam mooy shafi dégg nga yaa shafi dégg nga soo ko waxee mooy suñu borom safiyan moo tax safiyanul umma sallallahu alayhi wa sallam la dégg nga moo tax wa hiya mustaqatun min kalimati arabiyya shafi wallati ta'nil ma'alij aw shafi'a wa fi التراث الإسلامية يعتبر الشافعي أحد أسماء الله الحسنى 99 مما يدل على صفة الإلهية للشفاء kon moom it gis nga baatu Shafi fi mu ñëw placé wasit te nga dolli nag nee na yow yàlla dollil lu yàlla di dolli suñu tawa dafa dégg arab moo tax nuzi ali nuural lisaani wal kitab azmaana xidmati lada ahlil kitab dafa dégg arab dégg nga wasit da nga dolli taxsili dégg nga yasilu dégg nga يسير إلى معارف والمهارات التي اكتسبها المتعلم في مادة معينة دنگا تحصيل
buñ ñëwee ci benn dars masalan nga ñëw ci bayit bi pour ñu ñëw ci tahsil ma ñëw ci tahsil ma dindi ci bayit bi salli ala muballighi mawsulil wasili ma jël baatu muballigh ma dindi ko ci bayit bi te muballigh nekkoon baat bu ñu xam ci biir bayit bi kon lim la bëgg a wax wa zitta nga dolli tahsili may yu beru yi nga ma may yu beru yu ko yàlla may yàlla dafa may sëriñ bi ay may yu beru jox ko ay jox-jox yoo xam ne da koy wéet mu ne ko na nga dolli yu beru yi nga ma jox mooy nga ñëw ci biir mbir tànn fa dara te lan fa tànn bu fa jógee ñu yëg ne li fi jógee amoon na fi solo loolu mooy tahsil kon wazid tahsili kon mbokk yi incha allah bayit baa ngi noonu kon sëñ Arouna tafsiral na ko ñëw nañ ci maanaal mufradaat yi incha allah ñu ngi toog di xaar fii ba minuit question bu rot ñu tontu ko bu amul beneen bu rot nag su ko defee incha allah ñu ñaanalante ba suba ñu ñëw ci dars bi ci topp dinaa dugal programme bi pour